bismillah lu jëm ci julli tam xarit gi waaw ni ñu ko baaxoon defee mooy julli ñaari rakka ku ko mën a def ànd kook sa njaboot it baax na boo noppee nga jàng ñaan gi baat boo wax ñu àndandoo di ko bamtu comme niñ ko baaxoo xamee waaye ma leen di laabiré nag sëriñ bi way na ko ci xasida kon yéen sama mbokku taalibe yi koo xam ne mën naa jël xasida gi dafa ci ñaan gi it alhamdulillah mooy ginnaaw bu julee ñaari rakka moo xam moom la ak njabootam mu wax xasbunallahu wa nixmal wakiilu nixmal mawla wa nixmal nasiiru juróom-ñaar fukki yoon ba noppee nag xasida ak Sëriñ Tuubaa gi mu koy wax par araf bu ko ànd ak njaboot gi ñu ànd di ko bamtu xasida gi mi ngi ko tuddee duxaaw yawmi asura moo tàmbalee ki subhaana rabbi mil a misaanil fada wa muntaxal xilmi wa mablaqar rida ba xasida gi jeex ku ko def muy sa ñaanu tam xarit dana ci gën yàlla na nu boole defal ndimbal ak tawféex